mbokk internautes yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gën ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbale kii nga xam ne mooy Luka Modric ñi ngi fës kat yëkkati na trophée mu njëkk ak waa Croatie. Voilà, c'est une manière de parler benn tournoi loolu ñu ko doon dalal bu ñu ko doon amalee foofu ci Égypte ginnaaw gi bañ bawoo ci Tunisie ñoom ñooy daan nag les pharaons de Mosala jàpp leen ñeenti bal ci ñaar. ek Mali ginnaaw gi kat ba mu daane Mauritanie ñaari bal ci dara wane nañ seen bopp nag daanaan Nigeria les vice-champions d'Afrique aussi ñaari bal ci dara. ci yeneen jonte yi voilà, champion d'Afrique en titre yéen mooy Côte d'Ivoire ñooy daan nag 11e nation FIFA benn mooy Uruguay de Bielsa ñaari bal ci benn. waaye nag Angleterre équipe bi nga xam ne mooy Belgique dañuy mujj témboo nag ñaari bal ci ñaar kii nga xam ne mooy Yuri Tielemans moo amal doublé waaye Jude Bellingham kat moom moo égalisé pour les Three Lions. Ce qu'il faut souligner mooy le jeune Kobbie Mainoo de Manchester United. Voilà, may nañ ko sens loolee la ñuy xaar ci sélectionneur amul xaar. voilà, mu dugg dem match bu rëy rëy ñu tabb ka la nga xam ne mooy joueur bu gën a xarañ ci jowante boobee. dañuy desante ci jowante boobee ndax Southgate mi ngi fësal ki nga mooy Johnston défenseur bu Man City bi dafa amee nag gaañu ci adducteur yi. France mujjee daan Chili 3-2. Kylian Mbappé mu amal passe décisive kon léegi kat mooy ñaareelu jour bi dàq joxe ñu dugal nag foofee ca France seen taarix ak 27 passes décisives. voilà nag mu tolloo ak ku ci mel ni Thierry Henry. Eduardo Camavinga ci jowante boobee dafa amee gaañu de même que Jonathan Klaus défenseur bu Marseille boobee nag aussi il est sorti sur blessure. bu fekkee Espagne match bu neex lool ñu mag ak waa Brésil ñu témboo nag 3 partout. kii nga xam ne moom mooy Endrick dugalatina jàppaleen nag bii mooy ñaareelu bium avec la Seleção ek jàppaleen foofee ca Santiago Bernabéu waaye kër di de Lamine Yamal bi am def na match bu rëy ginnaaw gi kat jongante boobee kat stade bi yëpp voilà doon nañ ko defal la nga xam ne mooy standing ovation code football la xale comme ni koy waxee xale yooyu kat voilà c'est l'avenir. Slovénie nag mooy mujjee daan Portugal ñaari bal ci dara ek jàppaleen bu baax nag ginnaaw gi bañ enchaîné 11 victoires d'affilée kon kat am nañ seen nërmeelu bu njëkk Cristiano Ronaldo mere na lool at bi ba nag voilà yëkkati kaddu yu ñagas kat ne kat voilà ñaari penalty yi nga bàyyi alors que waroon nga koo siffler ñi ngi fësal kat équipe yi ñooy mujjee complété groupe yu Euro bi nga xam ne dinañ ko amalee foofee ci Allemagne. kon ñi ngi fësal ne kat Géorgie am na tikkeem jàpp leen bu baax Géorgie de Kvaratskhelia guleen ñu qualifié ci joŋante yu Euro yooyee. Ukraine ak pays bi nga xam ne mooy Pologne. ñu desandi ci Euro boobee kii nga xam ne mooy Philippe Lam bi nga xam ne moom mooy njiit mooy que ci communauté d'organisation ci Euro boobee bi nga xam dëkkam ñoo ko war a dalloo moom nag ci kàddoom mu nekk France ñoom ñooy favori numéro 1 bi ci Euro boobee. Mourinho doon na amal waxtaan bu yaa ak ka nga xam mooy Fabrizio Romano mu nekkat Portugal yàgg nañ ko toppkat mu doon seen ab sélectionneur. ek jàpp leen bu baax nag mu ne ndax mën nañ ko séentu voilà nag mu doxal foofee ci Arabie Saoudite mooy que ci club yi ñu ngi ci ginnaawam mu ne du ne déet nag waaye pour l'instant kat voilà nag xalaatugul loolee. Lautaro Martinez yéeneem nag mooy mu participer ci li ngeen mooy JO yi ak pays boobee di Argentine. ek jàpp leen Kyle Walker nag nee nañ ginnaaw gi ba mu amee gaañu nag voilà taxu koo garaaw noonu ba tax na kat dina doxal sa dimanche voilà face aux Gunners d'Arsenal. ek joueurs yu Man City yi nag dañoo amee gaañu ci li nga mooy trêve international bi. Erling Haaland, Johnston, Manuel Akanji ak waa Suisse, Bernardo Silva ak Ruben Dias ak seen pays yooyee di Portugal. ek fukki fan ak ñeent kan moo des ñu war a amal quart de finale face au merengue bu fekkee Bayern Munich nag ñoom noppee nañ teg 100 millions ci table bi. fay ko waa Barça ñu mën a jënd ka nga xam ne mooy Ronald Araujo waaye Barça nee nañ dañ ko bëgg a garder nag voilà ndax doon nañ waxtaan comme ni ma ko fasale woon bëgg contrat buy dem ba 2029 ak le défenseur uruguayen boobee. Marca moo fasal xibaar boobee Sport feelu ko nekkat Barça dinañ jaay kenn mooy Ansu Fati. ek nag pour dalal la nga xam mooy Euro 2032 bi nag jàpp leen buy soxandikoo ci mini sport bi foofee ci Italie voilà li nga mooy San Siro seen stade mythique kat voilà faaw ñu kat defaraan ko jointe fa ay mbir. ek nag ñi ngi fësal ne kat ndogal boobee ñu koy xaar fii ak 2026. Gazeta it moo fësal xibaar boobee. Victor Osimhen nag ñi ngi fësal ne dàqul nag dem doxal ca Paris Saint-Germain waaye ka nga xam ne mooy njiitam di Laurentiis moom du bàyyee noonu ay joueurs ñu dem ginnaaw gi ba mu muusee kat xaatimal ko contrat clause am ñu koy xayma ci 120 millions d'euros. et que pare ñi ngi bàyyi xel ki ngeen mooy Victor voilà Gyökeres attaquant Sporting boobee bi nga mi ngi lakk caaxi di wane boppam waaye clause am ñu koy xayma ci 100 millions d'euros. Abola moo fësal xibaar boobee mel ne Alexandre
Alexander Arnold voilà moom yéeneem nag foofee ci Liverpool voilà nag mooy mu takk la nga xam ne mooy capitaine bi et que nag Liverpool dañoo am yéene ña nga xam ne ñoo ko moom dem jënd club bi nga xam ne kat moom mooy Toulouse et que jàpp leen nag Manchester United voilà nag seen yéene ci marché des transferts benn moom lañ jublu nag buñ soxandikoo ci kaydu xibaar yi benn latéral gauche kat mooy seen ab yéene et que ñi ngi fësal kii nga xam mooy Juan Laporta nee na dafa rêvé voilà nag am bébét dalal Erling Haaland voilà pour l'inauguration seen stade bu yees boobee nag ci atum 2026. défenseur bu xarañ la ci li muy amal moom it mooy Ousmane Diomandé voilà benn Ivoirien la. Arsenal nag bëgg nañ ko lool ñoom ak Chelsea nag ñi ngi dinante mbëgg et que Arsenal pare nañ teg 60 millions d'euros moom ma ngay doxal ci Sporting. Ivan Toney moom benn cible la bu Manchester United muy soxandikoo ci Fabrizio Romano Nottingham Forest nag ñi ngi wër nag voilà nag benn course ci nooneekat ki nga mooy Maurizio Sarri bi nga may bawoon na ca Lazio nag jàppaleen moom nag dafa dàq seen ab offre. Chelsea neenañ dinañ jaay kenn mooy Andrés Santos wala boog dinañ ko abale foofu ca Strasbourg bu saison bi nga xam ne moom lañ jublu. Newcastle nag bëgg nañ lool kuñ naan Huijsen bi nga xam ne benn espagnol la waaye nag Juventus mi ngi koy xayma ci 30 millions d'euros. muy uyoo ci Romain Alessandrini moom mi am daana doxal ci club bu ci mel ni Marseille Rennes et que jaar na sa équipe nationale bu France kon natte bu Marseille boobee nag voilà ñi ngi fësal def na carrière bu abouti kon moom añ na ay godasam et que ñu bàyyi ko kenn ak àddu suñ jonte bi nga xam ne moom la ñoon amal contre benn ñi mujjee daan la nga xam ne mooy benn bal ci dara Sadio Mané mooy li nga xam ne mooy dugal bi bu ñuy may ndam sur penalty yi provoqué par Habib Diallo et que ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat voilà nag bilan bi nee nañ positif na ndax am na ñaari match ñaari victoire waaye nag face à qui loolee la ñuy sampub laaj face au Gabon et au Bénin et que Bénin nag 13 matchs yi mënuñoo am victoire qualifié ñu CAN de même que waa Gabon voilà au moment où pays mag yi kat ñoom ñi ngi tënk de seen biir bu ko defee voilà ñu dirante mbagg voilà nag suñuy ay njiit ñoom il préfère des petits pays et que voilà nag noonee lañ ko mën a di sans manquer de respect pays yooyu nga xam ne doon nañ amal match ak ñoom ndax voilà nag il va falloir que ñoom ay partenaires yu mucc ay voilà nag ndax voilà dans les prochaines séances lu mucc ay lay doon vraiment nag choix boobee nag voilà nag du choix bi gën voilà ñu bëri loolee lañ seetlu ndax nga daan Gabon nga daan benn voilà lan la mën a apporter au moment où ñoom kat li nga xam ne sax moom mën naa ne ñoom ñoo si jàngat ndax ñoom voilà ils sont en reconstruction et que ñu dajee pays bu ci mën a Sénégal voilà nag lu mucc ayib la pour ñoom mais ñun lan lañ mën a jàng ci jonte yooyee et que nañ ko wax bu fekkee kat voilà dañuy ragal la nga xam ne mooy ñu wàcc ci classement FIFA bi moo tax ñuy tënk équipe yi ndaw yi kat voilà nañu indi ay leeral ndax voilà on se rappelle même dans le passé même en Europe au lieu de prendre des grandes équipes voilà on préfère des Luxembourg voilà des Ouzbékistan alors que voilà pays yooyu mënul apporter dara et que nag fay dafay feeñ boo daje équipe bu mag a mag nga wóolu ay ndaw voilà ci tanière bi bu ko defee voilà moo am la nga xam ne mooy renouvellement loolee dañ koy solier bu baax a baax mais wóolu leen et que duñu jouer wala boog temps de jeu bi nga moom la ñoon séntu muccul ayib loolee aussi voilà kenn du comprendre nu mel ku ci mën ne Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne voilà nag joué na face au Gabonais mu def match bu rëy voilà nag il fallait que nga dugalaat ko voilà mu confirmer mais il a préféré mettre un certain Ismaïla Jacob bi nga xam ne voilà quoi qu'on dise xam nañ voilà lan mooy talent am kon ki nga xam mooy Mikayil bëggoon na nga gis bu baax a baax voilà mu confirmer et que comme titulaire voilà on aimerait bien voir un certain Diop bi nga xam ne depuis que bañ nga tàmbalee convoqué musul titulaire aussi war nañ ci taxaw di ndax moom naam club bi mooy Almeria mi ngi ci jafe-jafe waaye vraiment talent bi voilà moom kat kenn du moom kon voilà nag séntu woon nañ ko mu doxal ki nga xam mooy Amadou Diouf naam mi ngi woon ci banc bi waaye voilà il fallait mu dugg mu teel jàpp leen bu baax. voilà masib dem ba de 6 minutes nga dugal ko voilà nag ñu bëri découragé woon nañ quoi qu'on dise ndax benn jeune bi am dafa bëgg a ñëw prouver du 6 minutes yu kat lay wane la nga xam ne mooy talent am au moment où Angleterre Kobe Mainoo est titulaire Endrick di wane boppam Lamine Yamal ak yeneen ndaw ak yeneen jeunes joueurs yi am ne voilà ñu ngi leen may chance waaye Sénégal voilà comme ni nga mooy que xale nga voilà da nga ñëw pour jàng voilà football dépassé na mentalité boobee. kon gars yi lañ fi jot a wax yooyu yëpp ci tënk vraiment nag ka nga mooy Aliou Cissé
ak waa fédération est-ce que ils ont peur voilà des grandes nations noonee kat lañ ko mën a jàngatee ndax match xaritoo yu ñëw wala boog ci dem international équipe yu ndaw donc kat la ñuy tënkal alors que voilà amoon nañ possibilité lu ci mën a tënk Mali bi nga xam ne dafa duma waa Nigéria voilà ñoom xam nañ fi ñu bëgg a dem xam nañ bu baax voilà fu ñu bëgg a yóbbu seen équipe alors que voilà nag nañ ko wax c'est une équipe jeune alors que Sénégal voilà on compte toujours sur nos cadres alors que vraiment il y a des jeunes joueurs yi nga xam ne tey ñu ngi ci banc bi ku ci mën a Lamine Camara Pape Matar Sarr voilà ci ñe wala boog ki nga mooy John Lopy quoi qu'on dise voilà on le veuille ou non ci ñett ñooñu kenn dafa war a titulaire di doxal ci biir la nga xam ne mooy terrain bi kon gars yi ci tënk rek voilà il va falloir que ñuy jongante avec les grandes équipes voilà nag fédération bi nañ gën a ambitieux bu ko defee que dans les prochaines échéances lu ci mën a kan bu ngi dajale ci équipe bu mag voilà nag dinañ xam fa lay taxawee et que sax mën nañ ko wax Sénégal actuellement fi mu taxaw nii voilà laf cat mondial sax dañ fa waree qualifier et que loolee c'est impératif et que nag boo fa demee war a jowante équipe yu mag yi voilà nag nañ ko wax faaw ngay jowante ak équipe yooyu ndax ñooy suñu ay naataangoo gaa ñu yemal foofu xibaar ji lañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.